grande mosquée Thierno Ahmadou Seydou Ba daal dina noppi liggéey ya daal dina pare gannaaw biñ ko dooree ci atum 1982 moom bi sañcoon barab boobule doon fa bëggoon fu ñuy jaamoo yàlla waral ba tax ñii di ay taalibeem moom lañ daal di tuddee boobule mosquée ñu daal di ko inauguré tey ci teewaayu kii di njiitu réew mi président Macky Sall ñu fàttali ne liggéey boobu sax ñoo ngi ko tàmbale woon ak benn fondation bu ñu duppee Dantal Dakar ñeenti fan ci weerum janvier ci atum 1995 mu amoon ab benn taxawaay bu ci amoon waral ba tax nguur gi jóg ngir jàppale famille religieuse boobule. mu nekk am ndimbal boo xamante ni kii di xalifa général de Médina Gounass di Thierno Amadou Tidiane Ba daal dina ko rafetlu. lu toll ci 2 milliards ci suñu koppar loolu moo di financement bi nga xamante ni moom la état bi daal di mettre en place ngir ñu mën a àggale mosquée Thierno Amadou Seydou Ba. di rafetlu déplacement wu monsieur le directeur général de la Sonacos Modou Diagne Fada ak collaborateur am yëpp tàmbali di wër usines yi depuis le 2 janvier 2023 ñuy jàpp rek ni lu mu waroon def la bu yàgg parce que tout simplement ça fait 1 mois syndicat bi toog na di alerter di wax ci mbiru campagne bi 2022 2023 li ñu jàpp nag ci li mu waxagum mooy mise à niveau des installations de la Sonacos mu nekk ñu xayma ko ci 100 milliards entre 2024 ak 2028 wax na tamit ci mbiru perspective bi di 2023 2024 moo daan campagne ba la di ñëw ñuy rafetlu ba léegi ci kàddu yooyu mais ñun dañu jàpp ni ak fi ñu ko déggee ci presse bi waroon na woote toog waxtaan su fekkee lii jële woon na ko ci autorité étatique yi mais tey kat li mu fàtte wax mooy dans le court terme nan la ñuy fexe ba nga xam ne dañuy am matière ba nga xam ne le personnel saisonnier ñu nekk ay pères de famille war a mën a liggéey pour ñu jeexal campagne bi en beauté. J'espère que la présentation de 20 projets sélectionnés dans le cadre. jàpp naa ni kat 20 projets yi nga xamante ne dañ ko daal di choisir dinañu amal ñun ñëpp kenn ku nekk mu jël ci njëriñ ndaxte dinañu permettre kenn ku nekk mu jël ci ay leçons nu ñuy defalee ay projet wala ay exploitation ci lu jëm ci wàllum projet comme ni ngeen ko gisee ci suñu projet bi lee di TER. foofu nag bëggoon naa fa taxaw tuuti ndaxte fan yii lee jur na fi li nga xamante ne moo di coow lu rëy TER bi nga xamante ne ñun sénégalais yi ci boppam ñoo ko financé te ñoo ko moomal suñu bopp waaye fi mu ne nii kat ay wax dafa jug ñu ne ñun moomuñu ko te kàddu yooyu la nag dafa ñaaw mel na li nga xamante ne dafay daal di freiner lii di suñu développement te loolu ñi koy def amuñu dara ci biir Afrique bi lu dul di yàq deru africain yi te loolu nag war nañ ko mën a éviter. projet yi mel noonu dafa war a doon li nga xamante ne suñu fierté la ñun africain yi waaye di yàq ñun suñu der yi vraiment loolu dafa ñaaw trop. te man gëm naa ni Afrique ñun am nañu ay ressources yoo xamante ne mun nañu développer suñu bopp te duñu mën a envier benn continent. te li nga xamante ne mooy élite yi maa ngi leen di woo ci jeux yi mel noonu comme ça ñu mën a ñëw ngir ñu mën a tabax suñu continent bile. te nag waruñu doon ñi nga xamante ne dañ fiy nekk ngir yàq ndaxte puissance yooyu dañoo jàpp ni ñun mënuñoo demal suñu bopp li koy firnde gis ngeen ko sax mooy sommet bi wane na ko loolu nag firnde la bi nga xamante ne ñun ñëpp war nañu mën a am yaakaar ni ñun Afrique war nañu mën a développer suñu bopp te liggéey boobu la kat ñu ngi seewoo ñëpp comme ça Afrique mën a développer boppam. Je pense que nous sommes là justement pour prouver le contraire et prouver le contraire c'est de continuer la marche en avant de notre continent. ñàkk kaaraange doon li ñu nemmeeku fii ci Sénégal agressé sàcc cambriolé ba ci ay meurtre doon lu ñuy faral di gis di Dakar bu ci mujj di Grand Yoff ak deewu kii di imam Thierno Tidiane Tall mi ñu fekk néewam ci benn bassin de rétention. Ça prend des proportions inquiétantes jaaxal na
sénégalais yi fi mu toll agression dafay am yoo xam ni personnellement da ngay toog ni tu te sens plus en sécurité da ngay toog sax sa biir kër léegi da ngay boo ñëwee di seet sa xarit sax pour ñu tijji la appartement bi c'est total problème dañ la laaj yaay kan foo dëkk noo kii noo tudd dëkk te yooyu ñun xamuñu ko woon wax dëgg yàlla ça prend des proportions inquiétantes. insécurité bi wéy di doon am njàqare ci population bi le waral ba tax ñoom ñi le ñuy ñaawlu ñàkk a farlu nguur gi jëm ci wàllu woowule. agression yi état bi mun na ko contenir parce que xam nañ niche d'agresseurs yi état bi seen service de renseignement yi efficace yi ñoom ñoo la gën a xam fu agresseurs yi nekk ñi fi bu leen neexoon affaire bi réglé une bonne fois pour toutes mais sax da ngay xool sax des fois da ngay xool sax ne est-ce que état am na volonté politique boobu. xeex lépp lu jëm ci wàllum insécurité boobu wala nekk responsabilité ku ne waral ba tax ñoom ñi le ñuy woo nguur gi ngir ab taxaw jëm ci fànn woowule. ndaw luy xëy di liggéey doo am jot def leneen parce que Serigne Touba te exemple man maa ngi jóge Fass Mbao fayar laa yeewu ñëw liggéey su may wàccaat 23h minuit laa dugg sama gaale kon est-ce que na tala génn bay def leneen parce que bu la coono boobu jàppee buñ jàppale woon ñëpp nag ku si nekk ñu def ay liggéeyukaay gars yi bëgg nañoo liggéey kuy xëy di liggéey boo wàccee di ko tal leneen boo wàccee ba sangu ba tëdd sa kër wallaahi ba coono bi wàcc sa yaram nga tala doo tax tala génn bay def leneen. ay at a ngi nii ñuy nemmeeku insécurité bi muy daal di gën di yokku saa su ne waral ab njàqare jëm ci population bi le lii di deewu Imam Tall daal di ci yokk waral ñuy xaaral ay leeral lu jëm ci wàllum enquête boobule nga xam ne police ñoom ñoo ko daal di yor. stade Léopold Sédar Senghor jamono jile kat daanaka ci chantier la nekk stade boobule kat ñu koy sant ci atum 1985 te am lu toll 60 000 places yeesalaat stade bi li dina tax ñi daal di rénover li di piste d'athlétisme terrain d'entraînement yi terrain basketball ak handball yeesalaat lii di stade yi fii ci Sénégal dina coûter ci état bu Sénégal ci lu toll 40 milliards de francs CFA daanaka xaaj bi dañ koy sotti ci stade Léopold Sédar Senghor di 20 milliards. jëwriñ bi ñu dénk wàllum tàggat yaram di Yankhoba Diattara amaloon ni ki démb lii di tukki ndemeeku ci chantier waaye daanaka chinois yi assuré nañ ko ndaxte liggéey yooyu le kat dina durer ci lu toll 32 mois waaye chinois yi wàññi nañ ko ba ñaari at réhabilitation stade yi fii ci Sénégal mu ngi dugg ci cadre de coopération diggante Sénégal ak Chine yi di yeesalaat stade Léopold Sédar Senghor ñu koy lancé 28 juin 2021 bi weesu ginnaaw ay report yu bëri. parce que Sénégal suba ñu jëm ci final bu metti contre Algérie Sénégal kenn xaaru ko woon ci stade compétition bi Sénégal nekk woon favori avant début compétition bi outsider la woon mais tey jii nii Sénégal def nañu exploit pour arriver en finale et que du yomb Algérie dañu am seen kanam Algérie mooy pour man favori final bi Algérie devant son public Algérie ba tey jii nii encaissé wul but et que suba Sénégal dafa réaliser exploit bi nekk la première équipe boo xam ne mooy dugal Algérie but et que tey Sénégal ni ñu commencé tournoi ba tey jii nii noonu la ñu war a continuer garder même rigueur défensive gis nañ ko rigueur défensive am nañ ko parce que encaissé wuñ but ba tey jii nii léegi nag demain il faudra être costaud gagner les duels être présent dans le au niveau du milieu de terrain et mettre beaucoup d'intensité et surtout être efficace devant le but parce que gis nañ que suñu joueurs ils arrivent à se créer des occasions mais pour dugal leen loolooy problème donc suba il faut ñu gën a efficace concentré wu pour nekk première équipe buy dugal camp Algérie du yomb nag final la mais final ñëpp xam nañu nu muy demee dañ koy jouer pour gagner ko mais gos yi je pense que suñu continuer si même élan bu ñu nekk nii gommé seen yenn lacune yi yàlla mën na am ñi am seen ndam incha allah donc peuple sénégalais bi yëpp lu ñuy xaar mooy Sénégal gagné coupe bi egsi nañu ba fii tey jii nii dara desul lu dul benn match benn final et donc suba noonu nañ si rey seen bopp dem si rey si seen bopp dem si fulla fayda pour mun a gagné coupe bi indi ko Sénégal pour bind beneen histoire football Sénégal donc ñëpp loolu la ñuy peuple sénégalais bi yëpp loolu la ñuy xaar si xale yi.